jërëjëf mbokki auditeurs yi safoo di suivre seen fréquence 88.5 Baol Média FM kaddu gi bàyyi ko fii ci tableau Thial bi nekk ci xàll bu mag ba jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba ñu fi egg di fa nuyoo ak ziar xalif général des Mourides sëñ Mountakha Bachirou ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko wéral ko dolli jàmmam ba li mu namm liggéey lislaam na mu ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul suñu borom defal ko ci lu koy jot te mu ànd kook mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul waaye ànd kook taalibe yëpp ni ki noonu rek lañ koy ñaanal tamit mbooleem xalif wala kilifa diine yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñoom tamit suñu borom wéral leen defal leen jàmm yàggal leen fi ba ñoom tamit li ñu bëgg a liggéey lislaam suñu borom defal leen ci lu koy jot te ñu ànd ko naka noonu tamit kilifa aada yi di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi ni ñu koy faral di waxee am na fi waaye ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli ko bu baax a baax ndax jàmm li ñuy wax rek ci la lépp xaj ñu am nag mbégte di dellu si waat di leen présenter seen émission bi nga xamante ne bii mooy am altine bu jot diggante 16h 17h fii ci rajo Baol Média ci émission bu mag bi ñuy tuddee jotaayu yërmande concept bi nag ni nga xamante ne noonu la ñu koy defee rek mooy saa su ne di fi dalal ñi nga xamante ne bii yàlla dafa dogal ñu am ay jafe-jafe wala nekk ci diggante yoo xamante ne bii ni ñu koy waxee rek yaakaaruñ ci kenn ku dul jaami yàlla yi ak mbokki jullit yi nga xamante ne bii rawatina mbokk taal bi ñoom la ñuy seqal lu mel noonu waaye nag taxawaay bi nga xamante ne bii moom la ci rajo Baol Média am di benn di taxawaay boo xamante ne bii bu ràññeeku la bu bàyyi xel ñi nga xamante ne bii am nañu jafe-jafe ndax li ñu koy waxee rek suñu borom mayewul dafa able noonu la ko kilifa kër gi ñu ñaanal suñu borom defal jàmm yokku jàmmam wéral ko moom sëñ Modou Diop Thiat moom tamit ci xalaatam bu am solo ak vision bi nga xamante ne bi am na ko ci ëllëg ak taxawaay bi nga xamante ne bi moom la doomu aadama bi war a am ci dundam ba baaxee leen émission bi nga xamante ne bi mooy am altine bu jot ci bu 16h jotee jàpp 17h ci rajo Baol Média 88.5 ci seen émission mag bi di jotaayu yërmande ni ñu ko waxee rek gannaaw nuyoo boobu nga xamante ne bi ñu ngi ko jëmale ci xalifa général des mourides waaye duñ mën a ñàkk tamit ñu taf ci sëñ Amdi Modou Mbenda moom tamit xalifa général des Baye Fall ci taxawaayam ci wetu sëriñ bi ni nga xamante ni bi rek kem la maam Cheikh Fall taxawoon ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul noonu rek la ko taxawee ci wetu sëñ Mountakha ñu ko yàllal moom tamit liggéey bi nga xam ne moom la ko sëñ bi dénk ci wàllu dëkk bi mu doon loo xamante ni bi luy jàppandi la te am nañ ci yaakaar sax ndax moom sëñ Tuubaa moom du dénkaane mukk wala du joxe ndigal mukk loo xamante ni bi lu ñu mënta am la lu mënta am kon ñuy am mbégte bu baax di dellu si waat di leen présenter émission bi ci ni ñu leen ko waxee tey nag ñu amoon koo xamante ni bi suñu benn mbokk taal boo xamante ni bi ñëwoon na fi sax ci jamono ci ginnaaw am mbokk mi fi andi woon waaye tey dafa dikkaat ci beneen cadre boo xamante ni bi bu ñu jotee kàddu gi danañu ko leeral muy soxna Aminata Diouf nga xamante ni moom bàyyi ko fële ci Mbëbëreel moom tamit ñu ko dalal bu baax moom tamit waaye gannaaw loolu tamit am nañ fi vocal boo xamante suñu mbokk taalibe di oustaz di jàngalekatu alxuraan moom tamit jamono dab ko ci fànnu liggéeyam taxoon mu am vocal boo xamante ni bi yónnee woon nañu ko moom tamit di ci wax ak askan wi waaye nag di ci wax ak mbooleem jullit yàlla yi nga xam ne bi bàyyi nañu xel li taxoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul sampoon dëkk bi muy jaamu yàlla gannaaw liggéey kon loolu mooy li nga xamante ne bi tey amoon nañu mbégte dikk fi di leen ko présenté ci émission bi nga xam ne mooy jotaay yërmande ci technique bi nag ñu ngi ci ànd ak suñu jarbaat suñu doom sax lay mën a wax Pape ñu ngi lay jaare baax di bëgg ci jàppale ak taxawaay bi di ñaan suñu borom defal leen mag mu am solo ba li ngeen di bëgg yëpp suñu borom defal leen ci lu kay jot te ñu ànd ko Pape kon gannaaw nuyoo baa ngi noonu dañuy delluwaat tuuti ci technique bi nga yëkkatal suñu tuuti xalam gi suñu dellu see campé waxtaan bi su ko fee mën a dellu si ubbi liggéey bi ak tàmbali waxtaan bi incha allah.
jërëjëf Pape ci technique bi ñu fàttali rek numéro yi nga xamante ni bi mooy numéro yi nga xamante ni ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi ci 88 628 19 05 mooy numéro bi nga xamante ni ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi wala ci 88 628 81 08 ba tey numéro yi ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi ni ñu leen ko waxee sànq rek concept bi loolu la tey di nuyoo nag fàttali nañ nuyoo suñu jigéen bi nga xam ne moom la nan àndal émission bi soxna Yaay Fall moom itam nekk ci itte moom it ñu di ko jaale moom itam doomam jooju wala jarbaatam jooju nga xam ne bàyyi na fi ñu di ko ñaanal rek moom ak ñoom fa fekk ak ñaanal fa fekk yëpp suñu borom yërëm leen te jéggal leen yoo xam ne itte yooyu rek ci la ne ñu bokk ko ñaanal ñu ñëpp rek te xam ne àddina noonu rek demal la maa ngi ñëw te tamit di profité di ñaanalaale mbooleem ñi nga xamante ni bi jot nañ fay jaar ci émission bi moo xam ci lu ñu teew ak li teewul yëpp ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal gannaaw yaakaar yi nga xamante ni moom la ñu amoon ci kër gi wala ci émission bi ba tax ñu ñëw di fi garal seen bataaxal wala seen i kàddu ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom faj seen aajo sàmm leen aar leen ba li nga xamante ni bii moo taxoon ñu jaar fi suñu borom defal leen ci ñu koy jot te ñu ànd ko bu baax a baax naka noonu ñuy xamante ni bi yëpp seen yaram dafa sutante ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen wér ñi nekk ci jafe-jafe tamit ñu naka noonu suñu borom taxawu leen sàmm leen aar leen balaa sax ñuy dugg ci bataaxal bi nga xamante ni bii moo ñu fi dikkal ci wàllu audio bi dañuy nuyoo ak soxna Aminta mi nga xamante ni bii moom tam ma nga bàyyee ko ba Bëbëreel moom tamit soxna Aminta ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la wax ni anima Bëbëreel. macha allah waaw boobu yëpp a nga fa ñu ngi lay ziar ñang bu baax a baax di ziare ñi nga xamante ni ñoo nekk si wàllum technique bi ñoom tamit ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen ñaanal jàmm di ñaanal rajo bi mu yokk ba yëg ko ci barke sëñ Fallou xalifa général bi jiite sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq fi nga daana rek foofu laay commencé muy jotaayu yërmande bi nga wax keroog ñëw naa fi benn jour am ko ma fi àndaloon wax dëgg si yàlla macha allah lu si bare bare suñu borom saafara na ko. kooku nu mu def mbaa mu ngi tane baax. waaw mu ngi tane suñu jarbaat boobu. mu ngi tane macha allah mu ngi tane. muy soxna Faye. waaw ñaan Faye waaw tane Faye. moom tam moo fi yoroon lakk-lakk bi. lakk-lakk bu métti waaw moom nu mu def ma yaram bi tubarkalla. léegi moom ça va alhamdulilah. mbaa tamit am nañ ci gis nañ ci participation mboolem auditeurs yi wala. am na daal taxawu baax naa di gis nañ ko ci kër ma fi demee nag ndeysaan papa mu mën naa nit ñaa ngi may woo rek dima am waaye wéer fi mu toll nii daanaka moom ñu si baree bare jàppale leen ko si te loolu ak sant yàlla la ñu ci sant yàlla baax mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci 88.5 ci rajo Baol Média nii rek la moom xam naa ni bari na ñoo xamante ni bi duñu woote waaye wuute wuñu ndax bàyyi xel gi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel rajo bi ci plateforme digitale yëpp moo xam ci YouTube Instagram Twitter ba ci Facebook mboolem rek ni ñu ko waxee léegi plateforme yi ñu ngi ñu ciy suivre fii ci rajo Baol Média ci fréquence bi nga xamante ni bii bu ko jàpp ci rajo bi mooy 88.5 ci ngeen ñuy mën a jàppee ci fréquence boobu altine bu jot ci waxtu boobu mu mel ni da ngay doon bëgg sax dugg xuus gaaw ci kii ba waaye loolu tamit xam naa ne dañu koy kii waaye bëggoon rek tey gannaaw nuyoo googu ñu bëgg a xam gannaaw nouvelle bu neex boobu nga ñu àndil ci suñu set boobu nga xamante jaaroon na fi yàlla dogal ak dikkam fii jaare woon ci yow ndax bàyyi xel booy bàyyi xel rajo bi nga newoon fii taxawu ko ba tey nga ñëw andi ñu sere ñu ci kontaan bu baax tey nga dellu siwaat mel ni ci beneen fànn boo xamante ni bi moo wuteeg boobu donte sorewul ñu bëggoon xam tey li waral sa teewaay fii tey ci émission jotaay yërmande yi nga xam ne concept bi mooy taxaw ak jàppale ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe. waaw macha allah comme li ma wax rek keroog bi ma jógee fii wax dëgg si bi ma demee ba toog dama xam ne li olof Njaay naa lu kenn man ñaar ko dàq. te mbooloo mooy doole. si laa dem ba sa biir ma ne lii daal bu yóbbu ñu jéem koo def benn social boo xam ne dañ koy tijji képp koo xamante nii rek yaa ngi dégg suñu kàddu rek lépp loo xamante mën nga ko si dugal rek nga dugal ko si ngir ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xam ne suñu borom seddu leen dañ am ay jafe-jafe yenn saa yi nit day gis cas boo xamante ni day jóg automatiquement pour faj ko mais suñu borom du ko may kon ñi nga xamante ni war nañ koo mën a jàpp ñu def ko social ngir bu fi sunu mbokkam taalu bi ñëwee yal na yeex yàlla bu mu am ñu mën a yëkkati sa loolee jàppale ko loolu daal mu gën a sos li nga xamante ni loolu laa bëgg ñu yëkkati ko
nit ñi jàpp si bu baax a baax te am naa si yaakaar. loolu mel na ni safoo ak bàyyi xel gi nga xam ne moom nga bàyyi xel émission bi rawatina rajo Baol Média tax na ba bi nga fi jógee ci ni nga ko waxee léegi mu inspiré la nga bëgg a taxawal loo xamante ni bi dana am loo xamante ni bi moom lañ ci dajale. loolu bu fekkee ne mën nga nu ko gën a leeral ci côté boobu ñu mën a xam bu baax a baax li nga bëgg a wax ci côté boobu ndax dëgg-dëgg bi nga xamante auditeurs yi war nañ ko ci am ñu am ko ci ba tax ñu war ci mën a jàpp incha allah. waaw comme li ma ko waxee rek mooy bu fekkente ni ubbi nañ ko ab social. social bi saaru groupe lay doon. groupe boobu noonu dañuy jël ñi nga xamante ni bëgg ngaa bokk. su defee rek da ngay jaar si numéro bi nga xamante ni soo bëggee ñu boole la si lan lay boole. su boobaa nga dugg si. fekk fenn mois bu jot rek sa suñu kenn leen mais lu ci waaye mën a barkeeloo rek. nga barkeeloo ko comme ça ñu dugal ko si kees gi nga xamante ni fii lay nekk si rajo bi. ngir bu nu dara bettee rek ñu yëkkati sa loolu dimbali ko. te ndimbal loolu du fekk ne ñun kese la. mais ñëpp la ndax ñëpp ñoo si dugal seen loxo. dafa yaatu ba day yaatu waaw day yaatu loolu. bu ma la déggee daal maanaam yow bu weesoo maanaam auditeur bi nga xamante wala auditrice bi nga xam ne moom nga doon. bàyyi xel émission bi safoo ko ba tax na nga gis ni war na am taxawaay boo xamante ni bi mboolem ñiy déglu ak fu nu fi mën a ne ci biir réew mi war nañu mën a taxawal loo xamante ni bi ngir ñi fi ñëw di fi sàkku ay ndimbal fekk ko fi ñu mën leen cee taxawu su fi mel ni su ma jumul lu mel noonu nga jund di ci woo ñëpp. waaw di ci woo ñëpp waaw te ñu bëgg a xamante tamit ndax yow su wàllu bopp yow yaa xalaat loolu taxawal ko wala dafa am ñoo xamante ni ñoom nga ko àndal wala lim bi ni mu dum toll ci ñi. waaw loolu moom man maa ko taxawal. bi ma ko taxawalee tamit am na ñu si bari ñoo xam ne sama message boobu dama leen koo laase. ñooñu tamit ñu ngi may topp fan yii yëpp defal loolu. ma ne leen incha allah dinaa ko def mais dama bëgg a bàyyi ba dem. incha allah lundi comme tey. ñu mën koo gën a yaatal waxtaan si bu baax mais wax dëgg si yàlla ñu si bari ba démb rek am na ñu bari ñoo xam ne. ñu ngi may woo di ma laaj naan ma asatañu ci groupe bi ndax loolu dafa am solo. may leen si kàttanu yàlla léegi rek lépp dina leer incha allah. ñu ciy bég bu baax te xam ne waa direction générale bu rajo Baol Média ñu ngi ñuy teewlu te loolu xam naa lépp xam te ne bi war na ci am ci seen ndigal lay doon. ndax bu fekkee ni tey ji xalaat bu mel noonu ab auditeur am na ko gannaaw concept bi direction générale bu rajo Baol Média am ba tax tey ab auditrice xalaat ni lu mel nii war nañ ko mën a kii loolu ko lu ñuy rafetlu la lu ñuy bàyyiloo xel direction générale la ngir bu fekkee ni am nañ fuñ ci war a jaar ak nu ñu ko war a mën a doxale ndax social dafa sew dafa sensible ba nga ne loolu moom il faut que ñu tënk ko teg ko ak waa direction générale ba ñu wax ñu ci fiñ ciy jaar ndax initiative bu am solo la bu ñuy rafetlu la te xam naa ni ñu ngi kilifa gi ñuy déglu dina ci mën a joxe avalam wala joxe accord am ba ñu mën ko ba wax ñu fi nga xamante ne bi fa la ñu war a mën a teg suñu tànk ba lu mel noonu ñëpp mën cee gis seen bopp ñu di ko rafetlu bu baax a baax mu mel ni kon woote woo nga ci ñu bari fi ne ni tàbbi fi ne ni tey bu ñu doon xool ñi nga xamante ne bi wuyu si nañ la ci woote boobu ndax xaw na am tuuti mbooloo. waaw ndaxte li ma ñi ma kii rek presque ay 30 personnes jëm 40 personnes la. waaw fi mu toll nii. amagun naa ko waaw. waaw mais ci kaw loolu yëpp rek day fekk ne ki nga xamante ni mooy borom rajo bi nga xamante ni ginnaaw yàlla. loolu fii leen ko te si xelam mu rafet. ak li nga xam ne moom la jël def ne ëttu yi jotaayu yërmande kon képp koo xamante ni yaa ngi siy def dara rek. foo nga mën a toog waxtaane kook moom rek. ngir lépp rek pour jàppale ko ci la rek waaye du leneen. waaw ñu ciy bég bu baax a baax te xam ni loolu moom am nañu yaakaar ni direction générale dinañu ci orienté. ba ni nga xamante ne bii mooy li nga ci jublu ba tax nga am xalaat boobu suñu borom kii te bu mel ni nag xam naa ni gannaaw ñu ngi ñuy suivre ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 ñu ciy ñaan rek ku ci woote joxe si xalaat ci proposition ak yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ci projet boobu wala ci li nga xamante ni bi suñu mbokk taalibe bi wax na ko muy soxna Aminata Diouf li ñu koy waxee rek bàyyi ko fële ca Boborel ñu ci profité di nuyu mbooleem rek ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre foofu ca Boborel ak li ko wër Mbacke ak Touba Darou Salaam ak
fépp rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ci émission bi nga xamante ne bi mooy am altine bu jot ni ñu leen ko waxee diggante 16h 17h di leen koy présenté seen mbokkum taalibe Mohamed Niang fii ci rajo Baol Média 88.5 kon sëñ Pape bu fekkee ni élément bi kale nga ko nga mën ñoo dugalal ki nga xamante ni moom la yàlla dogal ñu waroon ko dalal te mu yónnee ñu vocal ndax sori gam ne fa Saalum di jàngalekatu alxuraan moom tamit dikkoon fi gaaral fi aajo ji nga xamante ni bi moom la fi am bu fekkee ni technique bi jekk na rek Pape nga yónnee ñu vocal bi ñu mën ko teewlu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp rek di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm ak tawféex waaw ñu leen di yëgal nekk ne daara ji ngeen gis nii mooy daaray nooru daaray ni noonu lañ ko tuddee nekk fële ci Saalum Touba Bulel ma yore ko nag man mii di sëñ Lamp Sall Ibrahima Sall ñu gën maa xam ci Lamp Sall ma yore daara jooju nag yàlla dogal ñu fay jàngale alquran ñu fay jàngale tamit xam-xam waaye yàlla dogal nag ñu am jafe-jafe lool ci nekkin wa ndax wax dëgg yàlla nit ñi jàpp nañ ci ba gis ngeen ko miir baag nam demee waaye daal mbaar mi daal moom mbaar mu ñuy jàng moo ñu xaw a jafe mu mel ni mbaar mi dafa matut te xam ngeen ne daara yi moom surtout nawet ñaari fan ñett nga gis mu taw su ko defee tout tànk yi am na ci ñoo xam ne fañ jóge daa sori su ko defee njàng mi daal nañ ko bëggee duñ ko mën a amee noonu même bu dee noor it dangeen gis ne daanaka ñenn ñi ci naaju la ñuy nekk ndax tuutaayu mbaar mi ñu ci doon sàkku ndimbal nag ci képp koo xam ne mën nañu cee dimbali daal mu jàppale ñu ci rek luñ ci waaye mën a jàppale ba ñu defar ko ba tuutànk yi mën a am nekkuwaay bu baax su ko defee ñu mën fa njàng mu baax daal loolu daal lañu bëggoon di ci taalal suñu loxo nag képp koo xam ne alxuraan ñor na la képp koo xam ne daal bokk nga ci xaadimi quraan yi ñi nga xam ne dañuy liggéeyal alquran ñi nga lay ñaan nga jàppale ñu ci suñu daara jooju bàyyiwuñu kenn nag dañuy wax bépp jullit bu ci man rek mu jàppale ñu ci lillahi wa li rasulihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Pape ci vocal boobu nga xamante ni jot nga ko dem ngeen ko dégtal bàyyee ko foofu ci suñu mbokkum taalibe boobu nga xamante ne bi mooy Ibrahima Sall boobu tamit ñu di ko wax ci ñu di ko Lamp nekk foofu ca Saloum waaw dafa mel ni ca Saloum la waaye mel ni dëkk ba mel ni ci fi ñuy wax Buleel dafa mel ni foofu la wax ni foofu la ne dégg ngeen nag li nga xam ne moom la gaaral di daarab alxuraan joo xamante ni bi ku ko dégg rek sa xel dafa naa ne dina dem ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci li taxoon mu sañ ci dëkk bi muy jaamu yàlla te yàlla dafa dogal sax nag nawet boobu nga xamante ni bi moom la junj ci biir wax ji ci lañ toll waaye bu weesoo nawet bi nga xamante ni bi ci la ñuy dund nii ñu xam ko ci muy taw ak li muy àndal loolu suñ ko jëlee xam ni loolu ci wàllu saayar la waaye baatin bi su fekkee ni mën nañ ko tuddee ndax misaal la ñuy joxe rek ci lu ñu mën a comprendre mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kat dafa di nawet di bàq bu tooy ñu war cee ji ci li nga xamante ni bii moom la mbokk mi wax di ko sàkku kon gannaaw bàq bu tooy la dañoo ne ci nawet yaakaar naa ni
ji fi dafay daal di doy waar soxna Aminta déglu nga léegi vocal bi nga xamante ni bii moom la suñu jëwriñ jooju yónnee muy jëwriñ Lamp Sall di sàkku ko jàppale ci daara jooju nga xamante ni bii moo nekk foofu ci Saloum ci ay seng ay bant loo xam ne daal dana doon mbaar wala doon xam ne lu changer condition yi ba ndongo yi war fa mën a nekk ma junj rek ni bàq bu tooy la bu weesoo nawet bi doon maanaam liggéey lislaam wala jëf ci yoonu lislaam bàq bu tooy la boo jiyee rek da nga mën a koy noo mën a déggee loolu li mu wax ci lu mel noonu. waaw sëñ Lamp ñu koy ziare bu baax di rafetlu tamit kàddoom googu am na solo ndax fi mu toll nii dama ne jàng alxuraan dafa nekk loo xam ne dafa am solo te jamono yi ñu toll comme ni mu ko waxee bàq bi tooy na te fa nekk xam nga ne ab du nekk loo xam ne tey ji sax ay kii ak yooyu dina si mën a kii fa mu nekk dafa nekk dëkku àll xam nga kon jot na tamit ñu defaraat ko ba man seen toogaay ak seen dëkkuwaay tege si fu baax ba xale yi duñ am dara loo xam ne dina leen gàllankoor. condition yi mu bëgg ñu améliorer ko mooy ay seng la soxla ak i bant ak i daal foo xam ne daal cadre boo xamante ne bi gone yi dañ fa mën a ndax yónnee woon nañu sax vocal yónnee woon nañu vidéo ndax ci tàmbali wax mi ngi naan gis ngeen gone yi di mel ni lu ko waaye réseau bi nga xamante ni bii moo am jafe-jafe ci subaak léegi moo te image bi vidéo bi jàll waaye xam naa ne bu situation bi réglé waatee rek émission bi dinañ ci toftal dinañ ci dugal vidéo bi nga xamante ni moom la ñu yónnee pour wan ñu daara ja nga xamante ni bii moom lay wax conditions yi ñu fa nekkee ak njàng mi moo xam ci xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi dañ conditions yi ñu fa nekkee kon mu mel ni loolu tamit mëntoon na cee leeral waaye daal mu ñu xam ni li muy sàkku daal ñun ñëpp dégg nañ ko. mel ni ay bant la ki seng ba ci basang wala daal yoo xamante daal mel na ni conditions yi mu bëgg a. ndongo yi mën a aar xale yi daal. waaw mu ngi noonu waaw am na si solo loolu moom xam naa ne bu fekkee ne audio bi nit ñi dégg nañ ko jàpp naa ne. dinañ si taxaw nu mu gën a gaawee ndax ñiy defal yàlla surtout néegu yàlla yi ñu ngi fi ñiy baax ba léegi ñu ngi fi léegi rek ku joote ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 di nga mën a ànd ak ñun jotaay bi su ko defee nga mën a andi sa participation wala sa contribution ci lu mu mën a doon xel ak xalaat loolu yëpp danañ ko soxlawoo waaye nag di ci woo ñëpp nag borom kenkayri yi ñu ngi ñuy déglu waaye defal li nga xam ne ñoom ñëpp suñu borom yàlla dogal na ñu ne fi di ñu déglu waaye nag ñu xam ni si naam moom bi muy yónnee vocal bi bàyyi na fi numéro boo xam ne moom tamit ku ko ci woo di nga ko mën a jot muy 77 455 72 18 mooy numéro bi nga xamante ne bi suñu mbokk moom nga xamante ne moo fi gaaral bataaxal bi di jëri Lamp moom tamit Ibrahima bàyyi na fi numéro bi gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko di ci sàkku taxawaay ak jàppaleeku mbooleemu jullit yàlla yi suñu xel léegi bi muy wax suñu xel a ngi dem ci sëñ Xaali Jaxate nga xam ne muy réhabilitateur bi moom moo nekk Touba mu am ci taxawaay bu am solo xam naa ni moom it di suñu magum taalibe di suñu xarit suñu wëlëre di ko xamante ni ku ñu bàyyi xel la ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci diine ji di ko liggéey ci l'islam waaye nag rawatina tarix bi nga xam ne moom ci la nekk muy tarixam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu di ko ci woo te mel ni seen Cheikhouna Bousso moom tamit jumleel xam naa bu ñu limee dañuy jum waaye nag ñooñu nag bu ñu leen tuddee rek mel na ni tudd nañu mbooleem ñi nga xam te ñuy taxawu diine ji di taxawu l'islam waaye rawatina li nga xamante ne bii mooy li ñor Sëñ Muntaxa mu di ci soññe ndax ku xool université bi nga xamante ne bii taxawal na ko di ko liggéey lim ci jëf wax ko ci yaakaar naa ni tey bu fekkee ni am nañu beneen bunt boo xam ne suñu mbokk taalibe tey ji jaar na fi di sàkkuwaat lu mel noonu ci tàmbali ñu mën ko ci dimbali loolu nañu leer ni que ni mbégum sëriñ bi rek lañu ci mën a dab képp koo xamante ne bi jëf nga ci rek di nga leer na ne dab nga mbégum sëriñ bi te tamit def nga ci loo xamante ne bi lu jëm fa suñu borom la ndax amul lu xamante ni bi gënal na ko kàddoom yi nga xamante ne bi moom la wax ko yoon saa salaam muy alxuraan ji nga xamante ne ku mu nekk sa dënn moom yaakaar naa ni leneen la ñuy wax waaye du doon koo xamante ni kuy réer nga wala ku xamul li ngay def la kon ci biir noonu rek la ñuy waxal
88 bi ku ci woote 68 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 moom tamit ku ci woote di nga mën a ànd ak ñun jotaay boobu ci di nga mën a ànd ak ñun suñu jotaay bi nga xam ne mooy jotaay yërmande di am ni ñu ko wax altine bu jot ñu ci dalal mbooleem ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe tey nag ñu leen suñu mbokku taalibe boo xamante ni bi dafa yore daara nekk fële ci Saloum moom tamit xam naa bu ci kanam tuuti nañu dégteraat kii bi audio bi waaw en attendant soxna Abinta ñu dellu si rek ci yow ci li nga xamante ni bi tey ji dégg nga ko ci li jëwriñ Lamp wax tey bu fekkoon ni ñun am na lu ñuy séntu ci lu mel ni li nga xamante ni bi moom nga tàmbali ndax bu fekkee ne da ngeen tàmbali seen liggéey fas yéene ko ubbee ci daara alxuraan loolu dafa mel ni lu dal xel la kon ban woote ngay yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñoom nga àndal liggéey bi ak képp koo xamante ni bi yaa ngi ñuy déglu rek jëmale ci suñu mbokk taalibe bi nga xamante ne ji dafa tombe li ñuy wax nag hasard amul seen liggéey bi bu ngeen ko taxawalee fas yéene ci liggéey jaam yàlla yi tombeek ab daara taxaw boo xamante ni soxla na tey ban message nga mën a yëkkati jëmale ko ci ñi nga àndal ak ñi nga xamante ni ñooy déglu yëpp ba mbooleem koo xamante ni bi yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média ci 88.5 fii ci rajo Baol Média FM. waaw ñi nga xamante ni ñoo may wax ni mu bëgg a ànd ak ñoom liggéey bi moom maa ngi ziare waa Touba Mbabëreen lu baax di ziare waale sunu waa fondation ànd liggéey Soxna Jaara ñoom tamit ñu ngi leen di ziare bu baax ku mel ne Maam Mortine ak sëñ Demba Ndiaye sëñ Astou ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di wax na ñoom pare nañ bu baax pour ànd ak man liggéey bi tam nañ si yaakaar ak sëñ Baye Toop moom tamit nit ak daara la ndax sëñ Saliou moo ko jàngal nekk foofu ci Mbabëreen nekk si Mbabëreen moom tamit day taxawu lu baree baree bari wax dëgg si yàlla yal na yàlla guddal aw fanam xam naa ne bu fekkee ne déglu na lii moom xam naa ne dina ñëw ak dooleem incha allah ànd nañu ak yow ci liggéey boobu di taxaw ci wàllu social bi waaw moom dañ ci liggéey baax waaw na si liggéey waaw surtout ku mel ni Baye Toop moom ak Maam Mortine ak sëñ Demba Ndiaye sëñ Astou ñoom ñëpp waaw occasion la ni ma waxee léegi rek baax bi tooy na ndax xam nga maanaam bu fekkee ni ñoom liggéey boobu mooy seen liggéey ñu def ko sacerdoce di ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba di ci liggéeyal seen bopp di ci jaamu yàlla far mu am occasion bu toll nii nga xam ne mooy liggéey daara wala lu ko ustaas wala sëriñ daara di sàkku ndimbal lu mel noonu yaakaar naa ni war nañ ci am taxawaay boo xamante ni bi bu ràññee ko lay doon ndax ni ma ko waxee léegi rek hasard amul ci mbir mi waaye nag yéen a ngi ànd ak ñun ba tey rek ci rajo Baol Média FM 88.5 rajo bi nga xam ne moo nekk fii ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba tolloog tableau caabi fii ci Mbàkke ngeen di suivre seen émission bi nga xam ne mooy jotaay yërmande di am altine bu jot diggante 16h 17h te seen mbokkum taalibe di leen ko présenté ba Mohamed Niang émission bi nag li ko tax a jóg du leen rek loolu di dalal ñi nga xamante ni bi yàlla dafa dogal ñu am ay jafe-jafe wala am nekk ci situation yoo xamante ni bi gannaaw yàlla natt bu nga xamante ni teg na ko yaakaaroon ci kenn ku dul jaami yàlla yi wala seen mbokki jullit rawatina seen mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la suñu borom boole sàkk leen ñu doon ay jaamam ba tax na lépp loo xamante ni bi rek mu ngi leen di dal ñu ngi bëgg yëgal ko ñëpp yaatal ko ñëpp ba suñu borom def ci saafara ndax moom tawat gu mu dogal rek am na loo xamante ni bi mooy saafara ga muy àndal ngeen ànd ak ñun ci wala ngeen mën ñoo jot ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 mooy boobu nga xam ne ku ci jaar di nga mën a jot ànd ak ñun jotaay bi waaye nag jëwriñ Lam mi nga xam ne moo fi gaaral la bataaxal bi moom ku ko bëgg a jàppale wala jot ko di nga mën jot ci 77 la 455 72 18 77 455 72 18 mooy numéro bi nga xam ne bi ku ko ci woo moom tamit aji borom bataaxal bi di nga ko mën a jot su ko defee mu mën la ko expliquer situation ba nga xam ne bi moom mooy moo am foofu ca daara ja kon en attendant ñuy abaat tuuti auditeur boo xamante ne bi dañuy dab ci émission bi jotaay yërmande Pape nga yëkkati ñu tuuti xalam gi le temps que ñuy dellu siwaat mën a dellu siwaat ci plateau bi incha allah.
mujjee la ci ndénkaan bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dénkoon njaboot gi bi muy dem ci géej gi ci tënk dana leen képp ku ñëw ci yéen di leen diis soxla te ngeen mën ca dara bu leen ko neenal alal ji leen seen borom wërsëgale na ngeen koy def ci seenu njaboot ak ci way néew doole yi na ngeen di bëri lu ngeen di sàkk sarax ak lu ngeen di ñaan saa bu seen mbokkum jullit ñëwee ci yéen di leen diis soxla lépp lu ngeen mën ca dimbale ko na ngeen ko def na ngeen xam ne ki gën ci nit ñi mooy kiy dimbale jullit ñi te di leen jëriñ. Pape ci kàddu yooyu nga xam ne bi sëñ bi fàttali nañu ko ba muy dem ca géej ga kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maamu soxna Buri Mbàkke mi ñuy suivre fii ci Daaru Salaam kàddu yooyu moom la ñu waxoon bi muy dem ci géej gi naka noonu tamit maamu soxna Mbenn moom Serigne Saliou moom Serigne Fallou waaye soxna Buri moom mi nga xam ne moom tamit moom lañ doon wax léegi moom tamit moom sëñ Jili moom maam Cheikh Anta moom sëñ Gaawaan ñu di ko nuyu fii ci Daaru Salaam di nuyu nag mboolem mbàkke yi nga xam ne bi yeeg wala sang yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ndax ñoom itam ñu ngi ñuy woo saa su ne di ñu encouragé di ñu félicité di ñu wax ni fi ñuy war a jaar fi ñuy teg suñu tànk ndax bari na émission yu ñu def ba noppi ñu woo ñu jox ñu ay yoon yoo xam ne bu ñu ci jaaree ni ko soxna si waxee sànq yaakaar du fi tese kon loolu rek seere si nga xam ne moom la fi soxna si wax léegi ci suñu jarbaat boobu fi jaaroon ci ak cant koo xamante ne bi jëlee na ko fi gannaaw émission bi ñu ci sant yàlla ba di sant nag mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xam ne ñu seetaan ni ma ko waxee rek ci plateforme digitale yëpp ñu ngi ciy suivre xam naa ne tey moom xëy na mën na sax bañ a demee noonu ci wàllu internet bi waaye nag xarale Baol Média tax na ba dinañ ko mën a suivre ci un peu partout dans le monde ci plateforme digitale yi nga xamante ne bii wax naa ko léegi ni ma ko waxee rek soxna Buri ñu koy siyaare baax a baax foofu ci Daaru Salaam waaye naka noonu tamit soxna Mbène Mbàkke moom tamit foofu ca Gaar bu Ndaw moom tamit ñu ngi koy siyaare baax di ko siyaare mbooleem rek ñi nga xamante ne yëpp fàttewuñu tamit soxna Maylaat Mbàkke moom tamit moom Cheikh Abdou Karim moom Sëñ Fallu ñoo gën ko xamee tam ci taxawaay social ndax moom tamit ne kéem ni nga xam ne noonu la wajuram di liggéey rek ci jaami yàlla yi moom tamit noonu taxawaay boobu la am ci jaami yàlla yi rawatina ci taalibe yi nga xam ne bi ñoom la bokkal Serigne Fallu waaye bokk ak ñoom tamit Cheikh Abdou Karim Mbàkke ndax moom jàpp na ni ñun ak moom ñoo bokk li ñuy wut ñoo bokk li nga xam ne moom la ñu gëm yaakaar ko muy suñu yaakaar te Cheikh Abdou Karim Mbàkke ñu di ko ñaanal moom tamit yàgg wér ci ndigal loolu nga xam ne bi sëñ bi Muntaxa jox na ko fa démb rek mu tàmbale woon ko ci reboisement bi nga xam ne mu ngi koy def ci li wër mboolem corniche bi moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam te mu xam te ñu xam ni mboolem rek ndawi réew mi la koy defal ndax jàpp na ni jikkoy rafet moom mooy defal am réew te toll lañ foo xamante ni bi réew mi fi mu toll ku ne xam na tolluwaay bi ni ma ko waxee léegi ba tax na ñaan yi daal danañ ko sàkku bu baax waaye tamit ndaw yi gën a xam seen taxawaay ak responsabilité yi nga xamante ni bi moom mooy peser seen bopp ndax doon ndaw kan dégg naa ci ma ngi di wax ni taxul nga ñàkk bopp wala ñàkk am fulla wala fayda ci xam lii sa intérêt nga doxal ko loolu tamit dafay baax bu ñu tolloo fii réew mi toll fii ñu am occasion wu mën a lancer message boo xamante ni bi dafa jëm ci jikko yi defaraat jikko yi rawatina si même période de crise wala tension boo xamante ni bii réew mi toll na ci na nit ñi ànd ak sago mooy li nga xamante ni bii lu baax la ci doomu aadama lépp looy def rek xalaat ci conséquences yi inconvénients yi surtout nag ñun ndaw yi nga xamante ni bii suñu avenir réew suñu avenir ay doom ak lépp da ci aju lu ñuy def xam ni conséquences ya mën na bañ a doon ci ñun waaye ëllëg suñu njaboot ñu war a mën a subir conséquences yooyu kon loolu ñu doon parenthèse rek boo xam ne dañu ko ubbi di ko wax ci tolluwaayu jamono ji waaye tamit ñu xam ne ñëpp bàyyi nañ ci xel ba tey ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 ngeen ànd ak ñun ci émission jotaayu yërmande soxna Aminta dégg nga léegi kaddu yi nga xamante ne bi mooy ndénkaane yi sëñ bi waxoon bi muy dem ci géej gi keroog déggoon nga ko
tey nga déggaat ko yan jàngat nga ci mën a am ak sof ci dara sax dina defe waaye yan kàddu ngay mën a yëkkati jëmalewaat ci ndawi réew mi wala ci ñi nga xamante ni yëpp lu baax rek moo leen tax a jóg muy di jëf ci mbokki taalibe yi nga xamante ni bi dañuy toll ci diggante waaye nag bu ñu fàtte 77 wala 455 72 18 mooy numéro bi nga xamante ne bi ku ci woote di nga jot ki nga xamante ne mooy ustaasu sëñ daara ji nga xamante ne tey moo am moo ñu fi gaaral bataaxal bi nga xamante ne bi moom la ñuy doon déglu sànq soxna Aminata. def social bi sax ci kàddoom yi la kii kàddu sëñ bi yi mu wax kàddu sëñ bi muy kàddu yu am solo muy yu am solo ndax dama ko déglu keroog te comme da koo wax ba pare dem ñun ñi nga xam ne ñoo fi des te ginnaaw yàlla moom la ñu yaakaar kon li nga xam ne loolu lay digle tamit lu baax te loo xam ne boo doonte juróomi dërëm nga si def sax mën naa dem ba suñu borom ful la ko mu nekk loo xamul woon sax loolu rek ak sant la bu baax a baax nee naa nit ñi ñooy nelaw rek waaye ñi nga xamante ñooy ñu baax ñi fi nekkoon ba léegi ak ñi fi nekk bu sañoon chaque jour rek si lu baax loolee rek la ñuy aw ba am lu baax wax dëgg si yàlla kàddu yi moom rafet na am na solo te lu baax loolu bokk ci li inspiré rajo Baol Média ci kilifteefu sëñ Modou Diop Thiat ba tax mu taxawal émission bi nga xam ne bi jàpp nañ ni lu baax moom dafa tumuranke wala néew na léegi ñuy defati lu baax waaye ñu xam ne ba léegi daal ni ko olof yi di waxee sax fa ndox daan taa boo demee da nga fekk teb te ba léegi war nañu mën a inciter fexe ba nit ñi xiir leen ci ñuy def lu baax ak di ko wax rawatina bu seen mbokk taalibe ñëwee ni ko sëñ bi waxee nag dafa leer ndax bi muy dem moom gannaaw bi muy dem la ko wax xamoon na ni danañ toll ci diggante bu toll noonu ba ne nit ñi danañ am jafe-jafe waaye ba nit di ñëw ci moroom mu jaamu yàlla di sàkku ci moom kon ñun li ma koy faral di waxee rek mënuñu fee wax mukk loo xamante ni bii lu lees mënta lu ñu mësta wax la mënuñu fee jàngale parce que ñun dañuy jàng waaw dañuy jàng xam nañ ni ñiy teewlu ñooñu ëpp xam-xam ñooñu gën a xam li ñuy wax ba tax na dañ leen ci jégglu saa su ne xam rek ni yéen lañ fi toogal te jublu gi du dara lu rek yéene nit ñi yiw ak tuyaaba ak lu baax moom la direction générale bu Baol Média am yéene ci ñëpp ba muy ubbi buntu boo xamante ni bii buntu yiw la tuyaaba def lu baax ba mu mën laa jural ngërëm am de du loolu soxna Aminata loolu moom dafa leer ndax li lépp ci rafet jikkoom la nit boo rafetee jikko loo sumb rek suñu borom da cay teg loxo ndax su ko neexoon mu ubbi ko def si yeneen programme yoo xam ne du lii kon bu ko yàlla dénkee mu nekk ndaw jóg ubbi rajoom xalaat si lii loolu day gën a yokk waaye du am tànk ginnaaw man du ko am si kàttanu yàlla ak mbaaxam lépp luñ ci sumb tamit yal na ko suñu borom teg loxo ba mu àgg si àggale lépp ci barke sëñ Fallou ñu bañ a defar dara ginnaawam yal na lépp rafet ci barke alxuraan ndax loolu dal na xel ndax sargal bi ñu weesu le 20 bi ñu génn rek foofu ci théâtre de verre bi wane na ko mbooleem ñi nga xamante teew nañ fa wala yónnee fa seen i kaddu wala amoon yéene ba léegi ñu ngi continuer di def di manifester wu ci sargal bi nga xam ne bi amaloon nañu ko foofu ci keroog ci théâtre de verre du le 20 bi passé ci suñu kilifa gi nga xam ne bi di ndaw la di am ku am vision boo xamante ni bi dafa lancer message ndawi réew yi ñu xam ni moom lii mu nekk nii moo matane moom la sëñ Mountakha di wax la nekk leen ci li ngeen war a def ndax fi ne ni lii jumtukaay bii mu yoree tamit mënoon na ci bu ko neexee àndi ceeg nguur ba ñëpp xam ni nguur la wala xeex ci nguur ba ñëpp xeex waaye dafa équilibré tënku ci yoon bi nga xamante ni bi yoon wu aspiré jëm ci lu baax am lu baax defar sa réew nga tegu ci loolu rek la jaar ñun ñii ànd ak moom amul kenn koo xam ne danaan la defal nii wala waxal li au contraire soo demee sax ba bëgg kii yéen nii dana la xamal ne la ñun kat fii mooy yoon bi nga xam ne bi yoon bu jub bu leer bi nga xam ne ci la ñu war a jaar su ko neexoon nag def ni yeneen loolu moom mën naa koo seede ndax keroog bi ñu nekkee si programme boobu ban dem ba fàtte maamu tenañ bi ban ko bëgg li nga ne nan bàyyi dana leen ubbi leen ko parce que lii mu gën a am importance moom kon loolu yaa ngi baat boobu ba léegi daf ma frappé parce que Serigne Saliou mooy kilifa gi nga xamante ni mooy sëñ Modou Diop moo tax ma ne ko yal na ko yàlla defal jàmm daal lay ñaan ak mbooleem njabootam ak képp koo xamante ni yaa ngi nooyi yàlla na suñu borom teg loxo ci barke sëñ Fallou
muy lu am solo di woo ñëpp nag ci li social bi nga xamante ne bi tey jii moom moo fi teew ci daara ji ndax suñu mbokk taal bi nga xamante ne tey jii moom moo fi andi gaaral bataaxal bi xam naa bu fekkee ni sax Pape kii bi jàpp ne vocal bi nga digtalaat ñu ko su ko defee gannaaw li des ci émission bi bariwul mu doon lu ñëpp di bàyyi xel tàmbali nag man ci barkeelu nag wala woote ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 wala moom nga ci boppam nga war ci jot ko ci 77 455 72 18 sëñ Pape nga digtalaat ñu bataaxal bi nga xam ne tey moom lañ fi am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di nuyu mboolem mbokki jullit yëpp rek di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm ak tawféex waaw ñu leen di yëgal nekk ne daara ji ngeen gis nii mooy daara yi nooru daara yi ni noonu lañ ko tuddee nekk fële ci Saalum Touba Bulel ma yore ko nag man mii di sëñ Lamp Sall Ibrahima Sall ñu gën maa xam ci Lamp Sall ma yore daara jooju nag yàlla dogal ñu fay jàngale alquran ñu fay jàngale tamit xam-xam waaye yàlla dogal nag ñu am jafe-jafe lool ci nekkin wa ndax wax dëgg yàlla nit ñi jàpp nañ ci ba gis ngeen ko miir baag nam demee waaye daal mbaar mi daal moom mbaar mu ñuy jàng moo ñu xaw a jafe mu mel ni mbaar mi dafa matut te xam ngeen ne daara yi moom surtout nawet kon ñaari fan ñett nga gis mu taw su ko defee tout tànk yi am na ci ñoo xam ne fañ jóge daa sori su ko defee njàng mi daal nañ ko bëggee duñ ko mën a amee noonu même bu dee noor it dangeen gis ne daanaka ñenn ñi ci naaju la ñuy nekk ndax tuutaayu mbaar mi ñu ci doon sàkku ndimbal nag ci képp koo xam ne mën nañu cee dimbale daal mu jàppale ñu ci rek luñ ci waaye mën a jàppale ba ñu defar ko ba tuutànk yi mën a am nekkuwaay bu baax su ko defee ñu mën fa jàng mu baax daal loolu daal lañ bëggoon ji taalal suñu loxo nag képp koo xam ne alxuraan ñor na la képp koo xam ne daal bokk nga ci xaadimi alxuraan yi ñi nga xam ne dañuy liggéeyal alxuraan ñi nga lay ñaan nga jàppale ñu ci suñu daara jooju bàyyiwuñu kenn nag dañuy wax bépp jullit bu ci man rek mu jàppale ñu ci lillahi wa li rasulihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Pape ci technique bi ci bataaxal boobu nga xamante ne bi suñu mbokk mi mu ngi koy waxaat sànq dama doon wax ni bataaxalu Serigne Lamp mi Ibrahima am xiin la boo xamante ni bi képp koo xamante ni bi yàlla dogal na nga profité defar sa tool ba ji xiin moomu xiin muy bataaxal bi bu tawee sa kaw rek da nga xam ne suñu borom kenn du moom laa doon jiñu sànq ni dafa xiin bokkul ak sax xiin bii nga xam ne ñuy dugg si studio bi taw waaw waaye bii xiin la goo xamante ni bii bu tawee kenn ku nekk mën taa jariñ waaw xiin la gu su waaw ndax lu benn lislaam alxuraan tey ji mu tombeek nawet suñu jëriñ Ibrahima nuuru daaree ni yow dafa mel ni soxna Aminte yow xaw nga nekk tuuti Seyda daara ji nee na mu ngi ko tuddee nuuru daaree ni nuuru daaree dafa mel ni sëñ Mountakha joxe na ci digal wala am na lu mu ci wax leeral ko rek waaw kon mel na ni mu ngi noonu nuuru daaree ni moom yaakaar naa ni ku ko xamul tamit dégg nga ko ci taxawaayam ak ni ko sëñ bi bàyyi xel ñu bari di wax jëmale ci xéewal yi nga xamante ni bii daanaka nekk na ci biir nuuru daara yi waaw ci biir xasida googu ñoom nag mu tuddee ko daara ja kon loolu mel na ni ba tey am na lu muy junj waaw mooy li ma la wax léegi rek nii daal mooy comme suñu kii ba rek suñu kii daayira sëñ Fall boobu noonu lañ ko tuddee nooru daara yi ni sopp sëñ Fall abadan moom tamit noonu la tudd moom tamit noonu la tudd mu mel daal yaa ngi doon junj sànq ni yaa ngi ciy woo mbooleem ñooñu la moom woote bi moom dama bëggoon sax nag ñoom
balaa émission bi jeex ñu war a manifester wu ndax xam naa ñu ngi lay suivre foofu ci bëgg te li ñuy dese bariwul. suñu bàyyi téléphone bi ñu woote du woote fee nekk waaw téléphone bi maa ngi gis ñu ngi woote ci téléphone bi 88 628. waaw ñu war a woote ci 19 05 waaw. waaw mu ngoog ci 88 bi 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 maa ngi gis yéen a ngi woote ci numéro téléphone Soxna Aminata dafa nekk en direct ba tax na duñ ko mën a jël ci kii bi serveur bi nag lu ci waaye mën a am mën cee woote li ñu dese nag ci émission bariwul waaye dafa mel ni Soxna Aminata daal woote bi nga xamante ni bii war nga ko woote wala fàttali ko li nga xamante ni moom nga taxawal léegi muy liggéey boobu di ci woo ñëpp gannaaw bi nga waxee li nga xamante ni moom moo tax nga taxawal ko woote boo xamante ni bi daal dana jëmaat ci ñooñu te nga wax leen nag fi ne ni fi mu ne moom tool yi moom kii na bàq bi tooy na moom. waaw social bi rek comme ni ma ko waxee woon rek bala may gën a tegal règlement yi nga xam ne moom laa si bëgg. incha allah di ngeen ci waxtaan ba pare. ak waaw. parce que dama ne woon bu mu fekkee ne dem naa ba ñi ma bëgg am ñi ma am leen. képp kuy dugg ku nekk da ngay joxe 1000 francs. ci maanaam muy. waaw muy sa tàmbali muy sa adhésion muy sa bokk. waaw muy sa bokk ci loolu. waaw képp koo xam ne bokk nga si tamit. da nga may jox da nga fër sa carte d'identité ak sa photo. waaw jox ma ko. waaw loolu jublu gi lu mu ci doon. waaw maanaam da ngeen bëgg a def ay carte membre wala lu. waaw dafa ay fiches yoo xamante ni dañ la koy defaral jox la ko. nga xam ne bu demee ba ay weer ni wala ay kii ni dañuy woote benn waxtaan bu mag boo xamante ni. incha allah dañ koy bëgg a def foo xamante ni ñoom ñëpp dañuy teew. ñu xam ne kat ñun kat lii. la ñuy yëkkati loo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom moo war a dem ci kees gi. loolu ay mandar man da nga waaw bëgg wutal ay mandarga yoo xam ne waaw yoo xam ne moom ci wàllu liggéey bi képp koo xam ne ku ci bokk rek waaw boo dikkee ak sa lay wane ni yow sa bokk ci liggéey bi waaw lii la moom kenn du ko mën a nattable waaw kenn du ko nattable moo waral lu mel noonu waaye nag jiital ci loo xamante ni bii mooy sa barkeelu mooy sa wane nag moo lay wane ne yow mi bokk nga ci social mooy li ngay dugal waaw loolu xam naa bu ñu ceegee di ñàkk numéro téléphone boo xamante ni bii ku ci bëgg a bokk di nga ko dafay jaar ci kooku waaw bu dee ci moom ñi nga xamante ni moom xam nañ soxna si mën nañoo jaaragum ci numéro téléphone am moom waaye bu dee ci nga xamante ni ñu ngi déglu nag rajo bi mën nañu jaar tam ci 88 628 19 05 su ko defee wala ci 88 628 81 08 bu émission bi jeex bu ñu ci jaaree dañ fi fekkoonte ni lépp luñ ci bëgg xam wala ci tab bi ñoom dana leen ko leeral ndax lépp fii nga xam ne fii lay xewe ci biir rajo bi fii lañ koy tënkee teg ko organiser ko ba nga xam ne du ñàkk sax bés ñu daral kuréel googu nga xam ne ñoom ngay wax buñ ko organiser ba mu tax ko tegu ci yoon ñu mën leen invité ñu mën a wax seen liggéey niñ ko perspective yi ñu ci am moyen ak long terme ak li nga xam ne bëgg nañu ko def yëpp ci wàllu social di ci woo ñëpp mel ni kon xam naa li des ci émission bariwul ñu fàttaliwaat rek numéro bi nga xamante ni bii mooy numéro Jëwriñ Lamp ci bataaxal boobu nga xamante ni bii andi woon na ko fi muy 77 455 72 18 77 455 72 18 mooy numéro bi nga xamante ne bii mooy numéro Jëwriñ Lamp di sëriñu daara foofa ca Saloum dafa mel ni dëkk bi fi ñuy wax Bulel la te xam nañu côté boobu jamono yi mu ngi taw yu bari yu ndox moo xam ne daara ji la cay baax xëy na góorgóorlu nañ ci ay pexe boppam ak ay moyens ba lu mel ni lenn ci muru culture ba sax mu ngi ci ñëpp ñëbi waaw waaye tamit ku xam nawet xam ko ak ndox yi muy àndal ak ndox ay nawet ak ngelaw ba tax na seng yi nga xamante ni daal war na mën a servir de local boo xamante ni dañu ndongo yi dañu fa mën a jaar jàng. seng yi moom xam naa ne moom. waa Saloum dinaa leen ko sas ku mel ne Baye Sall toog kooku moom. moom mu ngi Saloum moom. ma nga fa waaw ak sëñ Birane Ndaw. ñoom it moom tamit ak sëñ Ahmad Ndaw. ñoom it waaw sëñ Abdou Sakor ñoom ñëpp. foofu lañ ne. ci biir Saloum foofu la nekk. waaw ñooñu danañ baax ñu mën cee déggante ak Jëwriñ Lamp su ko defee waaw ku si am looy barkeelu rek. waaw da nga ko tàbbal foofu ci numéro boobu rek ci 77 bi 455 72 18 mooy numéro Lamp su ko defee xam naa bu ñu fi jógee dañ fexe ba mettre en rapport. waaw ñoom it ñu xamal ñu xool nu ñuy mën a. dajalee ba jàppalante ba liggéeyal suñu borom ci daara jooju nga xamante ne bii mooy daara Nuuru Daarayni te Jëwriñ Lamp yore ko foofa ca Saloum
xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul waaye ñu fàttali rek numéro bi ci ñu mën a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 ñu ñuy ànd ak ñun ci bu mu jokkokaay yooyu ngir ànd ak ñun waaye nag du ñu suivre tam ci plateforme digitale yi ni ma ko waxee rek YouTube Instagram Twitter ba ci Facebook fépp ci àddina bi rek ci Baol Média nga xamante ne bi tàllal na ay bànqaasam fépp ci àddina bi ba nga xamante ne moom yëgu moon ak xaw ma moom desu ko lay ndax la Baol Média moom rajo ñëpp la rajo fépp la boo xamante ne bi danañ ko fi mën a suivre ci biir réew mi ak bitim réew sëñ ma Pape nga yëkkati ñu waat tuuti xalam bi su ko defee si minutes yu néew yi nga xam ne moo ñu dese bu ñu dellu see wan si mën a yëkkati jitaay bi maa ngi li ci des ci bareetul jërëjëf Pape ci xalam yu am solo yi nga ne jot nga ñu ko yàlla léegi ñuy fàttali rek ni rajo bi am na fi fans club am na ñoo xamante ne bii ñu ngi fi di jàppale rajo bi ci doxalin bi programme bi lépp loo xamante ni rajo bi mu ngi ci yëngu rek ñoom ñu ngi ciy wane seen jàppale ak seen bokk ndax jàpp leen ni rajo bi ñoom la koy defal ba tax na ñu ngi leen di woon nag ci social bi nga xamante ne bii moom moo jëm ci daara ji nekk Saloum ndax tamit ay ndaw la ñu ci bari ñoo ci ne te ndaw moom dafay bari lu muy sàkku yàlla na nga yu bari ni ko sëñ bi waxee rek da ngay fexe ba yàlla na nga yu di am yàlla na nga yu bari rek yu jóge fu ne di ñëw te lii bokk na ci loo xamante ni bi liñ ci yéene ci rajo bi yéene ko ci personnel bi yéene ko ci seen bopp ak Baol gi luy gaawal seen mbir la kon ñu ngi ciy woo fans club bi ñoom tamit ñu jàppale ci bu baax a baax gannaaw buñ ci jiitalee direction générale bu kër gi ndax ñoom saa su ne nag dañuy taxaw am na taxawaay boo xam ne ñoom duñ ci xaar kenn ci ñi dalal loolu moom mbiru biir la loolu moom ñu ngi ci sant bu baax direction générale di am mbégte bu baax rek ci taxawaayu mboolem auditeurs yi ak auditrices yi ñi nga xam ñu ngi teewlu fu ñu fi mën a nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni nañu gën a bàyyi xel émission bi ndax seen émission la ñun moom dañ ci toog rek di ko wax ak di ko présenté waaye li koy doxal dëgg-dëgg mooy fexe ba di saafara aajo yi nga xamante ni bi mooy yi fi dikk te yaakaaroon ko fenn gannaaw suñu borom fu dul ci jaame yàlla yi ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñuy déglu di teewlu saa su ne te fu ñu fi mën a nekk moo xam ci biir mi ci bitim réew duñu woote waaye wuutewuñu ndax bu fekkee ni bu ñu amee cas dañuy koy déglu ba mu teewlu ba mu jeex ñu yëkkati seen téléphone woo ni wala woo ñi nga xamante ni bii ñoom la loolu gaar jëflante ak ñoom ñu ngi leen ci sant bu baax am ñu seen pay ñu ngi ñaanal suñu borom fayal ñu leen sàmmal ñu leen aaral leen te lépp lu nit ku baax di am ngeen am ko lu ngeen bëgg a def ci lu baax yi tamit ngeen def ko ndax émission bi seen émission la ni muy doxee yéen a koy doxalee noonu moo xam di jàppale ak taxawu ñi nga xamante ne bi am nañu yaakaar ci seen i moroom yi jaamu yàlla kon noonu rek lay defee kon soxna si nga tàggoo su ko defee comme minute yi jeex na ñu jox la nga tàggoo su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi soxna si. waaw di siyaare kee rek à passage kenn mooy suñu jawrin di soxna Jee Jeng ak soxna Mbiw ñoom tam ñu koy siyaare bu baax ñoom Ngoone Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare wax dëgg saa jàpp na ma bu baax a baax di siyaare waat ñëpp tey baluwaat àq ñëpp. jërëjëf kontaan nañu baax di nuyu waa mboolem Béberel yëpp ñu mu teewal leen fi
kon mu doon tey seen émission bi nga xamante ne bii mooy jotaay yërmande ni ma ko waxee rek di am altine bu jot diggante 16h 17h yàlla dogal na 17h jot na bu ñu yëkkatee jotaay bi léegi ñu ngi ànd ak jotaayu maanaam jotaayu fan si def naa ñoo ñuy wutu léegi ci jotaay bi mu doon seen présentation émission jotaay yërmande di am altine bu jot diggante 16h 17h fii ci rajo Baol Média 88.5 rajo bu mag bi nekk fii ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba ñuy ziyaare ko sëñ Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko wéral ko sëñ Amdi Modou Mbend moom tamit ñu ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko wéral di leen dox daje ci beneen émission boo xamante ne bi ñu ngi koy préparé muy altine bi jëm waaye nag ñu woo ci 77 bi 455 72 18 mooy numéro bi nga xam ne bi ku ci woote di nga jot jëwleen lam moom mi nga xam ne moo fi andi woon tey bataaxal bi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di leen wax ba beneen altine incha allah jërë ngeen jëf